waxtu bi moo ñu xoj le ministre El Malick sama doomu bàjjen maam Ami Ngiraan moo jur yaayam kon maam Ami Ngiraan ak maam Cheikh Paati bi ñu bokk benn pap lakkee bi ñuy wax Ami Ngiraan bi ñuy wax lakkee maamam lañ ko tuddee man ak moom ñu bokk classe fii CM Daara bokkaat classe Limaamu Laay kon du fi gan bu mu ñëwee mën a ko dalal jàmm sa dëkk maam kon le ministre mi ngay dalal di la tatagal di la ñaanal jàmm yow it yan bi gis na trop gars yi sax dañuy wax ministre du ciel de la terre ak nangam waaye jolof loolu jaaxalu ko kon ñu ngi lay ñaanal yàlla ndam di nuyu délégation bi yëpp gis nañ ci suñuy xarit ay ñoom Tamsir Ndiaye ak ñooñu ñu bokkoon classe benn classe ak ñeneen ak njëkk ko war ak ñeneen ñoo xam ne suñuy xarit lañ daara ñu bëree yaakaar naa jolof dañ fi duggoon ci ay structures yu bëri ba tax ñu bëri ñu jaxasoo ak ñoom au niveau de l'arrondissement am na ñoo xam ne ñu AED au niveau de l'université ñu bokkoon ñu bëree ba ci tey fu ñu nekk muy Jolof solidarité partage wala pencum Jolof man maay le secrétaire général le vice-président mu ngi ñu jaababa suñu tata Ndiémé Gissé nekk présidente bi kon Jolof ñun amuñu ci frontière moo tax délégation yi ñi bëree ñu bëri ñu leen di gis ñoom ndaw ñëpp mais nag temps bi xoj na ñu julli bi jot na mais loolu moom mooy li nga xam ne tey bu ñuy wax MPM am nañ aussi ay partenaires ñu ngi doon wax les français ñooñu yoonu yëmbal la tudd kon à Dakar ñun dañu créé woon yoonu yëmbal Sénégal ñoom ñu créé yoonu yëmbal France ñu nekk ñaari association def nañ ay réalisation ay yëmbal mais yi ma leen wax fii nii muy école bi bibliothèque bi toilette yi ak maternité bi loolu fii lañ ko defee à Mbéyeen MPS mu nekk Dakar yaakaar naa ne yu bëri moo ñu koy defal depuis des années ñu jàppale bu baax a baax docteur en pharmacie Abdoulaye Diop ñëw na fi démb ci guddi ci xadara bi ñu doon def fii moom it wax dëgg yàlla jàppale ci. am na beneen association bu bees RUBI moom it ren jàpp na ci programme bu bees muy benn ONG presse bi aussi yaakaar naa ne ñoom depuis première édition ñu ngi accompagner ñu ngi leen di sant bu baax a baax. am na aussi benn femme daf ma ñaan nag bu ñu tudd turam. may nañu ay garab ay médicaments yu bëri yu jëm si maternité yaakaar naa ne suba bu ñu def consultation bi dinañ ko mën a jëfandikoo te médicaments yi ñëw na ñu ngi koy sant bu baax di sant ki nga xam ne aussi ñu ngi si doon côté ak moom ñëw na ay seen El Malick maa ngi wax si moom sànq démb gis nga nit ñi nekk fii boo duggee nii si koñ bi kër gu nekk ñu ngi fees tel ay dañ ko diviser par koñ bu nekk am seen waañ bu nekk la fa nekk macha allah waaye démb gis ngeen ñu dugal kër waañ bu nekk ñaari saako ceeb ak bidon diwlin El Malick moo ñu ko yónnee. loolu la suñu parrain moom it jàpp si bés bi bu baax a baax jox ñu lu am solo. ñu ngi koy ñaanal parce que barki démb ci conseil des ministres bi passé lañ ko nommé yàlla mooy def fekk na ñun booba ñu rafetlu ay liggéeyam parce que boo ne dem ñu ne foo jëm nga ne Jolof en marche kon yemul daara kese ñu gis lu bëri mu di ko def ñu fekk ko CM Daara fekkaat ko université yu bëri mu koy taxawu si. yaakaar naa ne dañ ko waxoon xaaral ñu woon ci yow loolu bi ñu demee kër. dañu bëgg jëf yi def nañ 10 éditions amuñu pare suñu 10e édition lañ commencé wut pare parce que dañuy bëgg ñu am organisation bu autonome mais nag fu ñu xam doomu Jolof buy def lu baax buy jéem lu baax dinañ la wane fii pour que yeneen ñi nekk ay royukaay loolu mooy suñu objectif. kon inspecteur loolu aussi ñu ngi koy jaajëfal kon waxtu bi moo jot ñu ngi jégalu ñëpp di ziare ñëpp di wax salaamaaleykum wa rahmatullah ku ñu tudd mu baal ñu àq jërë ngeen jëf.